buggutuma ci revenir kilifa yi ma ci waroon déggal biir Médina déggante naa ca ñoom li am wax naa ko. loo wax. que ni sëriñ bi xamu leen. sëriñ bi xamut Bah Diakhaté sëriñ bi xamut Imam Ndaw entourage sëriñ bi ñoo ko induire en erreur sëriñ bi Bah Diakhaté mënut a nekk xaritam sëriñ Maye taawam moo mag ki mag Bah Diakhaté sëriñ Maye jotaayam yiw lañ fay jàngale xam-xam du ñaaw làmmiñ xasteeg saaga sëriñ Maye ak Bah Diakhaté comme yàlla ak yàlla. da nga jàpp dañ ko wax loolu. non du dama jàpp loolu moom. ak quelle femme. ah bon je sais pas façon fii ak ci kanam nit ñi danañ ko élucider am na ay kilifa yu ciy dox ngir leeral vérité bi loolu wax naa ko. ci dootuma ci gannaaw. waaw wax naa ko ci dootuma ci revenir mais loolu ñëpp xam nañ ko. gis nga ni mu demee note bi ñu bind jox ko wax tur bi ñu renvoyé waat ko bëgguma ci revenir pour beaucoup de choses mais li ci kanam dana leer soxlawu man ma xëy leeral parce que man. mun naa bañ a mat seede ndax bu ma waxee ñu ne taalibe la ci kër gi waaye damay bàyyi ñi dul taalibe danañ leeral li xew. waaw ñi dul taalibe danañ leeral li xew. dinañu leeral li xew waaye tamit si Ousmane. gis nañu image yi ci direct yi yoon na am ci tribunal bi daanaka dañuy yendoo def direct tey les sites internet ñu gis ay nit yoo xam ne si nii comme ni ñu ko gisee ci procès de Ousmane Sonko. wala ci yeneen procès yi fa ay nit yu nekk foofu bari yor ay bool di def bruit ñu gis ñu mel ne dañ doon dund li nga xamante ni ñu ngi ko doon dund jamonoy Ousmane Sonko. tout à fait muy jàmmaaxloo dëgg-dëgg ak nguur gi ci wàllu. c'est normal nee naa la ci mercato lañ nekk dañ doon offrir seen service au plus offrant. dafa am fu ñu jëm. mooy ñi lekk bu suur biir APR. seeni dossier bu ñu cofee ci muusal gi rek pare dem wuy ji ñoom fi mu toll nii waa APR ñu yoroon réew mi bu ñu cofee seen ndawali muusal gi lakk ji moom bu yeboo ñu lekk ko bu baax ñu wàjjil leen defal leen ko ci mbuus ñu yóbbaale te xam ne dañuy wuy ji ñu yore woon réew mi te yore nga setut ñooñu seen wàjj yi buñ moytu kaso lay reesee de ñooñu kon yéen li ñu doon wax ñoom sax laay wax naan ñu ngi fi bàyyi des dizaines de milliardaires opposants. waaw ñu taxawal ci mbedd yi. waaw sinon du ñu mën a diriger réew mi comme ni ñu koy. waaw waxee dafa mel ne. ci lañ nekk. waaw parce que xam nga wax naa la léegi ne la le militant engagé le militant désintéressé gisatoo ko. ki nga gis mooy ki nga xam ne dañ koy wéef mu wax. ñoo fees dell tey ca tribunal bi da ngay fexe kay wéef dootul am lu mu wéefee léegi doo dégg ko wax. buñ amatul lu ñu wéefee dootoo gisati ku taxaw di tànqal nit ñi. kon yaa jàpp ne gars yi dañ leen di wéef. waaye ña fa taxaw ñëpp wéefa leen fa yóbbu quand même mos ko ne. nee naa la ñi xiif rek nga gis tey ñi reggul rek nga gis tey ca tribunal ba dañoo pare lekk xaalisu ñaar lekk bu suur rek lii kese la. mercato la xam nga mercato bu jotee bu test bu jëndkat yi ñëwee da nga gis jour yi dañuy joxe à fond loolu la woon rek. ku nekk di jaay maa gën a saf làmmiñ maa gën a ñeme wax lu rëy. mercato bi été bi. waaw mercato kese loolu. mercato la nag gars yi milliards yi ñu koy daa bëri foog nga yëngal wane ni yaa ñemee wax lu rëy ci premier ministre bu ko defee kooku buy x wala y buy wuy yi. man la woo ne la yëngala tey gars yi identifié nañ ñi fa nekk jël seen numéro. bu ñu bu ñu waree wuy ñu woo leen. song nañu. gisoo presse bi de. ku ne bëgg a wax. xam nga tey li am. taxaw buntu tribunal di yëngal noonu. jamono yu Sonko ca Sandaga la militant yi doon toll. daaw ñu doon bàyyi foofu de. donc ñoom tey ci seen démonstration bi dañoo wane rupture ci réew mi dañoo wane la dame justice est devenue indépendante. njëkk boo ñëwee rek ñu ne la fële. angle ba nga yem. waaw léegi moom dafa taxaw. maanaam procès Bah Diakhaté dafa révélé beaucoup de choses. dañ foogoon ne luy yàq régime bi la dafa defaral l'image du régime dafa wane ne régime bi nekkul di contrôler dara ci justice. te ki ñu diffamé du n'importe qui muy le leader charismatique ci parti au pouvoir donc loolu leeral na lu bëri. leeral Maître El Hadji Diouf gis nañu sorti bi mu defoon nee na Bah Diakhaté amul leen luñ ko mën a toppee li mu bëgg ñoom sax bi fi jeexee demandé nañ à ce que ñu may leen liberté provisoire en attendant
ñu délibéré mais procureur bi daf leen nànkal la mu wax nag ci déclaration bi mu def mooy que ni dañ leen di toppee amul lenn loo xam ne si nii tey lañ cee wax ma nga ca parce que fournir leen toutes les preuves diffusion de fausses nouvelles boobu comme ni ma ko waxee amul fa li nga xamante ni tamit jàpp nañ ni moom wax na ko ki nga xamante ni moom moo di le premier ministre ba bu koy wax joxe ko ci casquette ku nekk premier ministre mais casquette du chef de parti la ko waxee looy tontu maître El Hadj Diouf. le même maître El Hadj Diouf. déclaration bi moo ma waxoon na ma bés bu janoo amee ñu xam ne jëw neex na moo ma diggoon na ma bés bu janee avocat wu Sonko yi tribunal dana projeté vidéo Ousmane Sonko. le même maître El Hadj Diouf moo ma waxoon na ma preuve yi mu yor ci Sweet Beauté bu génnee àddina tukki waaw man kan laay gëmati le même maître El Hadj Diouf moo ma waxoon ne Habré innocent la kasoo ma ngi Cap Manuel dañ ko tabaxal à quel maître El Hadj Diouf se fier damay am problème ngir gëm waxam lii rek la jarul ma ciy tontu leneen non damay am problème mu gëm waxam daf maa wax mu dañ waxaat ma mu dañ waxati ma mu dañ waaw kooku est-ce que waxam war naa ci dóor suma doom la réponse est non am sorry maître El Hadj Diouf du ma ci attardé wu daf maa wax ba tàyyi mu dañ dafa def tuuru plateau yi wax ma ci Sweet Beauté booboo gënoon garaaw te bu daan wax dafay mel ni kuy wax ak àqulaay taalaam waaye kooku man dana ma waxati leneen ma gëm ko xanaa man naïf nag quand même El Hadj Diouf a toog ci plateau wax kàddu yoo xam man ni ma ci revenir sax ci Sweet Beauté mais kooku yaa xëy. jàpp nga ni daal la mu wax waxi avocat. jàpp ma ko moo am loolu ma jàpp de moo am. mais man c'est-à-dire man assurance bi nga am. ci lan. assurance bi ngay waxee nii. waaw mu ma xaw a jaaxal quoi. maanaam ci lan assurance comme quoi. assurance bi ngay waxee nga ni Bah Diakhaté dafay man non mais yéen je vous comprends plus. Bah Diakhaté non yéen je vous comprends plus xam nga lu tax. comme si je sais pas quoi mënu moom sax. parce que dama da ngay waxee ak assurance comme si Bah Diakhaté att nga ko ba pare ba tëj ko. waaw xam nga lu tax. Bah daa yëkkate kàddu tuuma. du dëgg ñoo jàpp ko na ko kàddu yi yaa ko wax. Bah taxaw tey dëggalaat ay waxam. ñoo ko suivre ndoo man ak yow wiiw noo ay avocat am wax ko ay soutien am wax ko ne il s'est pas dédié am na wala amul. waaw si Bah ne s'est pas dédié Bah sera condamné ndax procureur kàddu yu attention procureur kàddu yu la ko jàppee xam nga bu fekkoon Bah dafa jéggulu wala dafa wax ne dañ ma induire en erreur wala li ma wax ak li ngeen interprété bokkul mën nga ne appréciation du juge mën na demee nii wala na la mais Bah moo maa wax. mais la mu waxoon ba xaaral rek dindiwuma ci yootaa Bah la mu wax a tax procureur jàpp ko xaaral xam nga dama bëgg mu leer kenn plaintul Bah Diakhaté. procureur autosaisir dafa am lu mu dégg. la mu dégg moom la Bah dëggal ni moo ko wax à partir de ce moment Bah sera sanctionné lii kese lii rek a indi sama xel mu dal. dafa am ci xam nga il faut ñëw ci détail nag. parce que dafa am vidéo yoo xam ne si nii 2023 la. moom wax na ko sax ci devant la barre. nee na loolu du alibi de. waaw mais su fekkee Ousmane Sonko. 2023 dafa am loo xam ne si tamit amnistie bi dafa. Ousmane Sonko. te ses avocats wax nañu ko. Ousmane Sonko. procureur bi mu ko jàppee génneel na ko vidéo 2 ans ci ginnaaw. mais amnistie boobu amnistie amul woon. waaw léegi amnistie am na. waaw léegi nag xam nga lu dugal ñoom Bah vidéo bi dañ cee tudd Ousmane Sonko premier ministre. mais bu amnistie amee tamit vidéo. non amnistie bi Ousmane Sonko premier ministre bokk ci vidéo bi dafa am bu yàgg am bu bees. bu bees mooy affaire ñaari tur yi. waaw borom ñaari tur yi. waaw léegi Bah boobu sax li mu wax li mu expliqué ci baar. waaw léegi Bah boobu lañ ko jàppee. waaw xaaral ma expliqué li mu wax ci baar bi. li mu wax mooy que ni moom waxul ni Ousmane Sonko borom ñaari tur yi la mais dañuy en tout cas ñoom. non vidéo boobu waxul loolu. li ñuy non li mu wax ci baar bi laay wax. man waxuma la waaw léegi nag moom li mu wax ci baar bi. la mu wax devant le juge. waaw léegi moom li mu wax ci baar bi ak ñun liñ dégg ak li juge bi dégg. te ñu tegal ko loolu leer na loolu ñu ñëpp dégg nañ ko bokkut ak li mu wax ci baar bi li mu waxee dafa leer nañ moo tax xam nga procureur. bu doon plainte Ousmane Sonko borom ñaari tur yi la waaye. li ñuy jëflante ak borom. yow déglu nga vidéo. bëri non waxuma li muy wax ci vidéo bi lan li mu wax ci baar bi. waaw léegi xew tey laa waaw léegi nag dama lay wax ne la baar bi duñ ci sukkandiku ndax baar bi taxul ñu jàpp ko baar bi dafa ñëw pour lay li tax ñu jàpp ko mooy. noonu la ko layale maanaam. waaw léegi nag lay bi taxul ñu jàpp ko la tax ñu jàpp ko mooy la mu wax cooju
la ma wax ca audio bay tax ñu jàpp expliqué na ko. ah déedéet loolu mënoo ko expliquer. noonu loolu kay dañ ko yóbbu ca baar ba. yow mën ngaa wax ba nit ñi dégg nga bëgg ko expliquer. olof la ba wolof la wax de. dafa leer la ci jublu. ah xaaral non amul jublu olof kenn dafa leer ba olof la wax noonu. ah. liñ dégg nañ ko ñun ñëpp kenn du ko fidèle procureur ak juge léegi nag tey li mu doon def muy layal boppam ca baar bi loolu droit am la rek mais procureur taxawul ci foofu de pour charger procureur mi ngi taxaw ca la mu wax ci audio bi juge bi foofu lay taxaw pour condamner sëriñ bi dans un état de droit où le droit est dit Bah Diakhaté ne peut pas sortir de ce procès libre munul ne à moins que sabotage nekk ci ginnaaw. sabotage ah oui. mën nañu am kon le contraire de li ma doon wax léegi. ah mën na nekk de sabotage parce que benn instant. parce que man li ma lay wax ne ba ko xel. xam nga benn instant nguur gii. benn instant joxe ah nañ déglu benn ma fausse la alerte. nguur gii. xam nga benn instant joxe nañ benn fausse alerte. mooy ban ci procès bi ñu ne Bah Diakhaté ak Imam Ndao libéré nañ leen. man xam nga de toute poursuite. xam nga li fi nekkoon. xam nga loolu xam nga li fi nekkoon di jalgati réew mi. waaw moo fi nekk ba tey. ci fépp moo tax man je le dis et je le redis jub ñu ñëw au pouvoir jub nañ. bëgg nañ jubanti réew mi jubal jub nañ ñi ngi jubal waaye jubanti gi yéex na ñi yàqoon réew mi ñi àndoon nag parti politique bi fi nekkoon yàq réew mi ñoo nekk ba tey ci administration bi yéen teg ci yenn poste stratégique yi di doxal munoo defar réew mi ak ñi ko yàqoon mbir du defaru mukk ci loxo ñim yàqoo ci secteur yëpp nag sans exception secteur yëpp ñi yàq réew mi ñoo fa ne ba tey te buñ soree ba tey danaa la won ne la ñi yàq réew mi ñoo fi nekk nañ avancé ci beneen sujet danaa la ko démontrer waaw danaa la démontrer ni yëf yi à ce rythme là du gaaw de waaw nañ dem danaa la ko won xam naa ne moom pour daanaka fa yëf yi di yàqoo pour que changer ña fa nekk dana jëlu diir. waaw non ça dépend rek. mën nga ko def mode fast track Macky defoon na ko mode fast track bu ñu développé dinaa la ko woon jàllal ci beneen. d'accord ñu dem ci li nga xamante ni moom moo di dialogue bi war a am suba ci talaata ji le 28 fële ca Diamniadio CICAD centre international.